هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. doom benn don la may la boo xam ne yàlla moo koy jox ku ko neex waaw ci beneen aaya yahabu liman yasaaw inaasan wa yahabu liman yasaaw sukura suratu sura foofu it may la wax kon yàlla ne may naa daawuda suleymaan ni'ma baax na al abdu jàmba te suleymaan it ku baax la innahu naka moom awaabun delluwaa kon la maanaam tuubkat la moom toujours dafay tuub di dellu ci boroom isorida ba nga xamee ne gaaraleef na alee ci moom bi la xas yi ci ngoon lan lañ gaaral ci moom asaafinaatu maanaam fas yada woy kalaba aljiyaadu yada woy gaaw yonent yàlla Suleymaan dafa am benn bis muy def défilé ñu génneel ko fas yi nga xam ne moom lay bu ñuy xare ji moom la ñuy war te booba dafa doon préparer benn guerre ñu génnee fas yi mu nekk ci fas yi nag di xool fekk boobu mu ngi tolloo ngoon tàkkusaan jot ole mu julli mu continuer ci loolu ba jant bi so xelam dañ ne moom julliwul tàkkusaan te fekk loolu yépp mu ngi nekk ci fas yi bi mu demee ba yëg ne tàkkusaan jàll na te julliwut fa qaala mu ne indi naka man de ahbabtu sopp naa xubbal xayri cofeelu ay fas xayru foofu fas nga koy tekkee waaw sopp naa fas xan dikri rabbi walis fàttaleku sama borom te jullit tàkkusaan gi leen ci namm xataa tawaarat ba jant bi làqu bil hijaabi ci kiiraay yi ba jant bi so ñu ne bi mu fàttee ko loolu nag dafa dale dem julli ci waaw moo tax julli bu la rawee yaa xam da nga ko fàtte woon wala da nga nekkoon ci occupation sa xel génn ci saa yoo ko fàtte la ko fekk waxtu wa jàll lay kafaaral loola mooy nga dem julli ji ko ca saasa bu ko yéexalaat gannaaw boo ko fàttale ko ndax gannaaw boo ko fàttale ko nga bàyyi ko yéexee ga nga ko yéex dafay jur bàkkaar fàtte ga nga ko fàtte woon moom doo ca am bàkkaar parce que annisyaanu muxtafarun fàtte dañ koy jéggale waaye boo fàttale ko nag léegi waratoo toog boo fekkee nga yor njàpp demal nga julli ji yoruloo njàpp demal nga jàppi parce que fàttale ko nga léegi soo continuer julli ji wala dañu commencé bind la bàkkaar léegi kon yonente yàlla Suleymaan bi mu fàttale ko ne julliwul tàkkusaan te fekk heure ba jàll na dafa dem julli ji bi mu julli jee ba pare nag mu del siwaat ci défilé bi ne ruddoohaa delloo si leen fas yi xale ci man ñi delloo si ko fas yi fa te fekk mu door di leen raay masxan ak raay yamsahu masxan mu door di leen raay masxan ak raay masxan boobu masdar la boo xam ne la ko nasab dañ ko asaf ay yamsahu masxan bi sooqi ca yeel ya wal arnaaqi ak doq ya topp doq fas yi di raay topp tànk ya di raay baatu saafinaat dama ci taxaw li muy tekki mooy fas wu taxawee ñetti tànk waaw yong benn bi loolu ñu tuddee kalamba waaw kalamba saafinaat loolu tagg la ci fas waaw taxawee ñetti tànk yi yong benn bi boo seetloo ci àll bi rab wu ñuy tuddee wel des fois buy daw du dawee ñeenti tànk day yong benn bi dawee ñett léeg-léeg xaj da koy dàq mooy dawee ñetti tànk buñ ko gisal dañuy wax ne day wax ne moom rus naa dawalee xaj ñeenti tànk day yong benn bi di dawee ñett waaw li muy wane mooy mën na daw ba xaj jaraloo ko dawal ñeenti tànk bu arab ne saafinaat mooy fas woo xam ne moom tamit day taxawee ñetti tànk yom benn bi loolu tagg la ci fas
déggee ci aay ne doom ju baax may ak borom bi la waaw doom ju baax may ak borom bi la jaam bi moom day sabablu def yam war a def yépp nag waaw bu loxol yàlla duggee rek mën nga am njaboot gu baax waaye bul ne may ak yàlla la rek nag yow it nga wàcceelu waaye da ngay def la nga war a def fa nga war a jaar yépp ak doom ji moom na nga fa jaar ak moom waaw bu yàlla intervenir da ngay gis ne mottali lay nekk parce que def nga la nga war a def bu ko defee bu fekkee nag yàlla baaxee na la jox la doom ju baax yow it da nga war a sant yàlla ca loola danañ dégg ci aay bi tagg jaam bi ci tuub koo xam ne daf ko gaawee tuub koo xam ne dafay topp direct ci bàkkaar bi gis nga bàkkaar tuub bàkkaar farata la gaawee ko farata la yéexee tuub bàkkaar la waaw yéexee tuub taxiiru tawbati sambun aaxar moo tax soo defee bàkkaar baa ngi fi nga yéex koo tuub beneen bàkkaar la moo tax soo yëgee ne def naa bàkkaar tuub gi da nga koo war a gaawee da ngay jàng ci laxtari ci commencement ba wala yoqulu hatta yahdini la toog naan damay xaar ba yàlla jubal ma loolu bu ko def danañ déggee ci aaya bi dagan na ci ab état wala ci ab attekat muy wala ci commandant bu jiitee armée léeg-léeg mu nemmeeku armée bi moo xam président bi laaj na léeg-léeg mu nemmeeku armée bi wala ministre des forces armées wala commandant bi yore contingent yeeg yu mel noonu dafay laaj léeg-léeg mu nemmeeku soldats yi comme ni nga xamee ne Souleymane dafa toog benn bis ñu indil ko arme bi mu toog di xool danañ déggee ci aaya bi fas dagan na ñu tuddee ko xayru parce que xayru li muy tekki mooy yiw li leen teqale mooy lam bi ak raa bi xayru xaylu da ngi xool mooy li ma doon wax keroog ne baati arab yi barki démb laa ko doon expliqué ci baatu la zibin baatu arab yi léeg-léeg xaraf yi ñu huutu wante nga jël araf bi teg fii jël araf bi teg fee ma joxoon ci exemple lu mel ni laa si bin nga def baa bu la neexee nga dindi baa bi def fa miim mu nekk laa zi min ma joxoon benn exemple comme ci baatu makka nga dindi miim bi jël baa def fa muy bakka loolu arab xam na ko bu jàng sarfu na ko doon xaylu nga dindi laam ba def fa raaba muy xayru yaa ngi dégg waaye kon xayru foofu li muy tekki rek mooy fas waaye da nga ciy déggee ne ci jamono góodo buñ daan guerre yi fas lañ daan war léegi nag lan moo ko remplacer mooy saar yi avion de guerre yi bateau de guerre ak yu ni mel moo remplacer loolu wala qad fatanna final nañu mooy nattu nañu suleymaan boobu it liñ ci nettali moo di yonent yàlla suleymaan dafa toog benn bis mu ne xam nga ku bëri woon ay soxna la waaw limité soxna ci islam bi ñu nekk mooy yonent bi alayhi salaam ci la déparé mais lu jiitu loolu amuloon limite waaw amuloon limite waaye bi islam ñëwee nag muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko limité du passé 4 waaye lu jiitu loolu moom amuloon yonente yàlla Suleymaan ku bari woon ay soxna la benn bis nag mu ne ngoon danaa wër ci sama soxna yi
100 téeméer kenn ku nekk mu ànd ak yow mu am doom mu yar leen ci lislaam ñuy jihaad ci yoonu yàlla te waxul insha allah yàlla nattu ko ca loola mu def loola soxna ye kenn rek ca ëmb ña ci des kenn ëmbu ci ka ca ëmb ba mu amee doom ja paralysé nekk genn wàll mu jël xale ba ñëw tegal ko Suleymaan ca kaw séesam ba muy toog wax jooju mooy li gën a dëgër ci xis yonent yàlla Suleymaan te loolu dal na yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi laaj nañ ko ñetti question ña ko laaj mun leen dem leen bu subaa ngeen ñëw ma tontu leen te waxul insha allah yàlla sanctionné ko ca loola ba noppi yeddu ko ca ne ko wala taqulanna li shay'in inni faaxilu zalika qadan illa an insha allah bul waxati mukk danaa def nangam suba te waxula insha allah bu ko waxati loolu mu ci suratu Kaaf ñu teg ci 40 jours yoo xam ne Jibril ñëwut ba gaañu commencé di ko rey yow yaa waxoon ne bu subaa nga tontu ñu yaa waxoon ne bu subaa nga tontu ñu sa jinne ji wàcc na la parce que dañoo jàpp ne jinne la àndal sa jinne ji bana la ba yàlla wàcc ne ko maa wadda'aka rabbuka wa maa qala kon li dal Suleymaan nii dal na yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ba noppi te waxuloo insha allah yàlla pini la ci loolu moom it wax na ne danaa def te waxul insha allah yàlla pini ko ci loolu wax jooju mooy wax ji gën a dëgër kon wa laqad fatannaa nattu nañu Suleymaan wa alqaynaa ñu sànni ala kursihi ca séesa ba jasadan jëmm parce que genn wàll ga lépp doom ji genn wàll ga lépp baaxut waaw dafa paralysé yàlla tuddee ko jëmm mu mel ni benn koor boo xam ne matut waaye ba mu defee loolu moom it yëg na ne wàcc na yoon suma anaaba topp moom it mu tuub moom Suleymaan xaala mu ne rabbi yow sama borom ixfir yàlla nga jéggal lii ñeexal ma yàlla nga ma jéggal waxab yàlla nga may lii ñeel ma mulkan nguur goo xam ne laa yambaxi du jaadu li ahad ñeel kenn min baax di sama gannaaw nguur goo xam ne keneen dootu ko xam moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci benn waxam ne benn bis dafa jàpp iblis ba sete muy ko wax saxaaba yi na leen saay-saay bi de biig dama ko jàpp waaye bu taxuloo nag ñaan ak yonent yàlla Suleymaan iblis danaa ko xeew fii ba bët set yéen ñëpp ngeen jënoo ko ne iblis a ngi nii waaw waaye comme Suleymaan dafa waxoon ne habli mulkan la yambaxi li ahadin min ba'di loolu moo tax du ma def loolu ndax moom yàlla tàggataloon na ko jinne yi moom Suleymaan kon may ma nguur goo xam ne dootoo ko may keneen sama gannaaw tàggatal ko ngelaw moo nekkoon avion am fu mu soxla ñu yóbbu ko fa tàggatal ko jinne yi ñuy ko liggéeyal ñii nekk ay maçon ñii nekk ay sous-marin dem ci géej gi di génne or di ko génneel wurus di ëddi te ku ci bañ mu duma la wa man yasix minhu an amrinaa nuziqhu min asabi sa'ir dafa yoroon kaso bu mu leen di tëjee loolu yàlla defal na ko innaka naka yow yàlla anta yow dongo alwahaabu yaay maye kon bi mu ne ko yow yàlla yaay mayekat bi loolu moo tax ma ñaan la ko moo tax loolu la ñu tuddee tawasul ci asmaullahi alhusna yàlla boo koy ñaan bëgg nañ nga def tawasul ci ay turam wala tawasul ci say jëf ju baax wala tawasul ci sa ngëm maanaam jaaree ci sa ngëm ñaan ko wala jaaree ci sa jëf ju baax ñaan ko wala jaaree ci ay turam ñaan ko loolu la Suleymaan def fii dafa ñaan ba noppi ne ko innaka antal wahhab yow kenn képp nag yaay mayekat bi gis nga indi nañ ismullahi bi ñuy wax wahhab waaye yàlla ne fa saqar naa ñu dal di tàggat parce que dafa ñaan nguur goo xam ne kenn dootu ko am yàlla ne ma tàggat la ñeel ko a riix ngelaw ma tàggatal ko ngelaw tajiri ngelaw li di daw bi amrihi ci ndigalam fu mu ko ne jógal mu jóg fu mu ko ne taxawal mu taxaw waaw ngelaw li daal ndigalu Suleymaan lay dëgg
ruqaan nekk na ngelaw loo xam ne ngelaw lu nooy la nekkul ngelaw luy riddi nga xam ne fu mu jaar yàq fa wala mu jéqi suuf si ngelaw lu nooy nga xam ne bu fi jaaroon fi ne dalay ëf nii rek waaw nga yëg seddat rek noonu la ngelaw di mel waaye nekkul ab tempête bu yàq di dem ngelaw lu nooy muy ko yóbbu xay su asaaba fu mu namm fu Suleymaan namm rek ngelaw lu dana ko fa cëppeel yàlla defal na ko loolu muy benn ci nguur gi wa shayaatiina mu tàggatal ko saytaane yi waaw kulla banaa in bépp tabaxkat muy maçon wa qawaasin ak muurkat ci géej gi waaw tabaxal ko tàggatal ko ci jinne yi ay maçon ñoo ko doon tabaxal ba kera bi muy gaañu dafa fekk ñu ngi tabax jàng nañ ko suratu Saba waaw falammaa qadaa alayhi al-mawta maa dallahum alaa mawtihi illaa daabbatul ardi ta'kulu min sa'atihi falammaa qarrat tabayyanat al-jinnu an law kaanuu ya'lamuuna al-ghayba maa labisuu fil 'azaabil muhiin mu ngi ci suratu Saba xam ñoo xam ne daf leen di ebal géej ñu dugg ci biir géej gi di génnee or di ko indil te doo sañ a bañ wa aaxarina am na ñeneen ci jinne yi ñoo xam ne muqarraniina ñu lënkale lañ fil asfaadi ci ay jéng mooy ñi nga xam ne dañoo rebel lànk dañ leen di jéng tëj leen yàlla defalu na ko loolu bi ko yàlla defalee lii ba noppi nag mu ne ko haada lii de xataa ona sunu may la yow Suleymaan ñoo la ko jox léegi fam nul mayeel awuñ si wala nga téye mayel ku la neex lu la neex téyel lu la neex walis ku la neex léegi daal libre nga ci may naa la ko bi xëyri xisaabin sans régler du ma ko contrôler wa innahu naka moom Suleymaan wa inna lahu naka ñaan na Suleymaan xend naa fi ñun la sulfa ak jege wa husna ma abin ak rafet ak dellu waaw place bu jege la am ci ñun te it delluwaay bu rafet lay am ëllëg da leen déggee ci aaya bi li ñu tuddee xasanaatul abraar sayiatul muqarrabin loolu benn terme la bu ñuy faral di wax mooy nit ki fa muy toll ci wàllu yàlla dara tax lu tuuti bu ko defee dafay nekk lu rëy dañ ko koy jàppee te amaana loola bu ko keneen defoon du dara Suleymaan lim def ñàkk a wax insha allah ñu bini ko ci ñun ñaataa ci wax ne danaa def nangam te doo wax insha allah te doo gis dara kon Suleymaan fa mu toll xoon moo tax yàlla pini ko ci loolu moo tax kilifa am na yoo xam ne bu ko defee rek mu rëy dañ naan diw def na nangam te fekk loolu mu def kat ñu bëri nga koy def mais kenn du ko wax loolu mooy xasanatul abraar sayiatul muqarrabin déggee nañ ci aay bi yoonal nañ tuub bépp bakkaar moo xam bakkaar bu mag la wala bu ndaw la kon da ngay gis ne ndeke ñàkkaa wax insha allah ne boo ne danaa def nangam wala duma def nangam ñàkkaa wax insha allah gënut déggee nañ ci aay bi yoonal nañ tawassul te tawassul mooy jottale ko ci asmaullahil husna déggee na ci aay ba léegi tàggat bu yàlla tàggatal Suleymaan ngelaw ak jinne te loolu amul kenn ku ko am gannaawam bàyyi na loolu waskur fàttalakul abdana sunu jaam ba nga ne ko kan mu ne ayuba fàttalikul ayuba kañ isnaada ba nga xamee ne woona rabbahu boromam ne ko andi naka man de masani laal na ma a seytaane bi nusbin ci lor wa asaabin ak mbugal daawuda wala ayuba dafa feebaroon feebar bu métti te yàgg waaw te bindkat yi bind nañ ne dafa nekkoon jaamukatu yàlla bu baax lool ñu ne iblis ne yàlla kii jaamum gëré gi yëpp da nga ko tegul nattu rek da nga
koo tegul natt rek waaye bis boo ko natt woon mu bala yàlla ne leen kii bu ma ko tegoon nattu it du tax mu bàyyi li muy def dafa baax par nature daa baax rek mu ne yàlla kon dama bëgg nga xërtal ma ci xalalam nga xebal ma ci alalam yàlla ne ko jox naa la ndigal ñu ne Iblis dem yàqate xalalam lépp waaye Ayooba lam ca teg mooy maa ngi sant yàlla mi ma ko joxoon ba noppi jëlaat ko mu ñëwaat ci yàlla ne ko waaw noo def ak sa waaja mu ne ko mu nga ca lam nekkoon ba léegi de waaye léegi dama bëggoon nga xërtal ma ci njabootam yàlla ne koo demal mu dem fexe ba rey leen ñoom ñëpp doom yi ak jabarte Ayuba continué ci lam nekkoon nag waxut mu dellusiwaat ne yàlla dama bëgg nga xërtal ma ci jëmmam ji mu ne ko demal mu ñëw sol ko feebar waaye taxul Ayuba dellu gannaaw Ayuba nekk ci lam nekk rek di jaamu yàlla suba ak ngoon zikr lu ne mën a ci ñi ne ñu dem benn bis nag bi feebar bi méttee lool ca la waxee wax ji ne anni masaniya shaytaanu bi nusbin seytaane laal na ma nag ak coono ak mbugal te mooy feebar bi métti na am na fu mu ne masaniya durru ci suratu Anbiya bindkat yi bind nañ ne dafa am benn sax wu laal xol ba ñu ne bi mu waxee la yàlla na ko Ayuba da ngay jàmbat mu ne ko yàlla jàmbatuma de fi ne sama jëmm ji li ci des mooy xol bi ma lay fàttale ko te buñ ko laalee rek dootuma la ma fàttale ko loolu tax ma wax la waaw foofu nag la ko yàlla doog a defee intervention waaw bi mu def intervention mooy aay bi di ñëw inna hadha al-qur'ana yahdi lillati hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا